gars yi ñu déglu ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye li mu yàq Abdou Lahad Ndiaye donc après discours Sonko fële ci Touba Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ci ay kàddu ñu déglu ko te ñëwaat. ñun Touba dañ fa xëy na niveau information bi Ousmane Sonko di yegg ñun egguñu fa waaye loolu mu wax ñëpp ko xam ñëpp xam nañ ni xaalis tuuroon na aji sant xaw ma Njaay la xaw ma nu mu tuddee dama ko fàtte tamit def entraînement yi fàtte naa ko daal gis naa ko ci TikTok bi léegi waaw tamit sol kab bi rek xam naa damaa fàtte nu mu tuddati kooku waaw ñoom nee nañ parce que bi Ousmane Sonko waxee loolu nit ñi dañoo jóg di ko jéem a jabulise waaw far audio yu leer nañ génn ñuy wax ndaw si gaawal defar say dossier waaw nga ñëw ku ne tamit ñu leen jox 2 millions parce que rak ko président laa coupé léegi te Habib Diop moo ma ko sant te ñii dañoo yàkkamti gaaw leen ma financé leen xaalis bi loolu lu wér la waaw léegi dégg naa ñu ne audio yi authentigul waaw na audio yi noonu montage la authentigul wax nañ ko loolu du dëgg sama aqullaahi taala waaw ki doon wax waaw man Touba laa dëkk Ablaye Diouf la tudd Ablaye Diouf bu ko weddee nag génn ne ma du man wala mu defaat audio ne man Ablaye Diouf sama audio ngi nii ñu teg ko moom bi ñu dégg ak audio bi Ablaye Diouf la tudd Ablaye Diouf xam naa jabaram Mbàkke la sant waaw xam naa ko bu baax c'est Touba gépp xam nañ ko coalition Jomaay la bokk te Habib Diop moomu muy wax lay àndal te loolu Habib du ko weddi Ablaye Diouf du ma weddi loolu moom ku dëkk Ndakaaroo Kaolack mën nañ la cee nax waaye ñun ñi dëkk Touba moom xam nañ ne kii doon wax ak ndaw si Abdoulaye Diouf la tudd Ablaye Diouf la tudd ok dégg nga gorob sëriñ bu siiw la ci Touba ñun xam nañ ko xam naa ko doomi sëriñ bu siiw la takk soxna ci Jomaay la bokk nan ngay nekkee coalition Jomaay waaw ñi tuumaal leen xaalis yow nga ne léegi da ngay defi audio waaw pour léegi seetal Ousmane Sonko loolu mënul nekk dégg naa ñu ne waa jooju xaw ma dama fàtte nu mu tuddati mu ne buñ génnee ki def audio yi waaw Pastef lay bokk billaay du dëgg bu kii ba def audio yi Abdoulaye Diouf la tudd te APR Jomaay Fay lay àndal Habib Diop mii la nekk ab xaritam di ànd ak moom te loolu Habib du ma weddi Ablaye Diouf du ma weddi kon donc yow mi naan bu ki def audio yi bu génnee Touba Pastef lay bokk loolu du dëgg loolu du dëgg loolu mooy premier point waaw bi Ousmane Sonko waxee ne waaw li ko dala si 17 ans ba 50 ans dañuy mballu sa ku la si woo day jooy ni sëñ bi mun ma ko bàyyi mballu rab moo ko def la doomu aadama rab mooy dugg sa xel mi di la mballu loo mballu bi ngay mballu mooy tax awra bi du nooy wala mu dellu mais képp comme si mënta doon même su fekkee mballu bi donte def nga ko 20 ans incha allah boo ñu woy si kàttanu yàlla une semaine ñu fajal la mballu bu dee nag awra bi nga xam ni day dellu chaque jour ma fàttali leen awra kenn du koy yokk dañ koy faj mballu problème mu sidit la ndax soo mballoo mballu yu yàgg sa sidit bi si kaw ak sidit yi nga xam ne ñoo koy dimbali sidit yooyu ñooy am problème léegi su ko defee ñu dañ lay proposer pommade bi ngay jël faj awra bi booy faj awra bi nag en même temps day am garab yoo xam ne moom lay àndal pour nga koy naan maanaam pommade bi moom day tax sidit yi wér mais garab yi ngay naan mooy tax ñi nga xam ne dañuy am problème bis bu ñu demee ba war a sëy ak seen soxna rek dañuy dem ba war a sëy ba awra bi jóg rek ñu war a sëy rek awra bi wàcc góor ñu baree loolu moo leen dal bu ñu waree dem bay sëy awra bi jóg ba ñu yaakaar awra bi wàcc ñu yaakaar dañ leen liggéey sa aw mooy liggéey wala sa ñaareel man leen du liggéey mooy takk xal liggéey ku ñu ko def doo yëg maanaam sa awra sax du jóg mooy tële képp koo xam ne sa awra mi ngi jóg di wàcc xam ne kenn liggéeyu da nga mballu wala yeneen feebar yi may bëgg a wax am na koo xam ne aussi ndeysaan benn minute sax du ko mën a sëy loolu feebar la képp koo xam ne benn minute sax mënoo koo sëy xamal ni néew kàttan mi ngi ñëw néew kàttan mooy dem ba nooy ba lambax ba du jógati balaa loolu di ñëw dañuy woo incha allah ñu fajal la ko ñun ndaxuñu kenn ku ñu yónnee sa xaalis ak nu mu mënti toll dañ la koy yónnee say garab incha allah si kàttan yàlla feebar yi may lim nag da koy def mballu da koy def jabet day néewloo kàttan li ñuy wax cancer prostate buñ ko opéré da ngay néew kàttan li ñuy wax siti da ngay néew kàttan li ñuy wax hémorroïde day néewloo kàttan li ñuy wax tension day néewloo kàttan ak bi mujj mooy ku dem ba nekk mag am 60 jëm kaw da ngay néew kàttan képp koo xam ne da leen incha allah dañuy woo si numéro bi 77 125 40 90 képp ku ñu woo incha allah na la jàppale si kàttanu yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah
Touba xaalis tuuru na fi. ñoom dëggal nañ ko. 3 jours après. waaw jël nañ fa ngandum maami permanence. waaw. ca Touba. waaw bu rëy bu ëpp bu APR ëpp bu Pastef. loolu lu ko def ay xottu gerte ko def. dañ koo jënd. dañ ko wala dañoo tabax. xaw ma dañ koo jënd xaw ma dañ ko tabax waaye ñoom am nañ fa 16 bu bees tàq bu ñu inauguré. voilà boo xam ne ubbi nañ 16 ñoom ci ab 3 jours après waxi Sonko ji. ok loolu lu koy def loolu xaalis. waaw xaalis fu mu jaar. xaalis ay kayit a ko def ay xottu gerte. xaalis lañ yor bu bari. loolu mooy li wóor Ousmane Sonko nag bu amee ay militant am. waaw di def discours politique di wax ci waxi politique nga ne ko waxoo ci politique sëñ bi ngay waxal yow yaa yeb sëñ bi. waaw yow yaa yeb sëñ bi. parce que xaalis moom bu tuuroo tuubaat xam nga ni tuuruwut ci sëñ bi ñay politique lay tuuru. te loolu lu wër keng la luñ mën a identifier. te kama jàpp ne moo ko fay dugal it wax na ko mu leer. muy Abdoulaye Ndiaye. waaw wax na ko. nee na. waaw Serif Diop moo ko ne. waaw ndax sa ngaa gis sa bopp ci xaalis bi biñ ne daa tuuru Touba mu ne waa gis naa ci sama bopp. mu ne gis na ci bopp nii la ko waxee seetaan waaw gis naa ci sama bopp. parce que dama ko fay dugal. daf fay dugal. wallaay moo ko wax waaw waaye daa ne addiya la addiya. man laat nee na laat moom nee na toog na ci Télé TFM boobu nee na moom oto mat na 100 millions lay jar. waaw wax na ne kër gi mu dëkk jar nay milliards. wax na ci télé bi ne lim daan fayee ko mën naa fay 4 ministres kon moom milliardaire la. waaw pourtant man ànd na ma ak moom ak Cheikh Thioro laaj ko Cheikh Thioro ñiy siyaare ji ab sëriñam mu jox ko 2000. waaw 2000 francs kon kañ lan moo fi bees moom ba muy joxe ji addiya. lu fi bees maa ko wax 2000 francs la jox sëñ bi man 30000 Cheikh Thioro xaw ma ñaata la joxe 2000 la joxe 2000. moom 2000 la joxe. sama kanam léegi yow lu bees tàq nga naan fii léegi lan moo fi bees ngay politique bu bees te léegi yow da ngay joxe ji addiya moo tax nga ne xaalis bu ñu ne tuur na Touba yow addiya ngay joxe kañ la ko tàmbali xanaa ñun dañoo dof léegi. non 2000 yu wow la joxe. te moom da ngaa gis 2000 wala ay. waay noo toog avant sëñ bii ñëw ñun ñoo toog a doon ndax ñaari 1000 francs la wala 1000 bu bees tàq la nag sax moom. 2000 yu bees tàq la. bu bees tàq 2000 yu bu léegi la. wuyu ma. waaw. dafa am leneen la yow it bàyyi di yërndu addiya yi quoi. non dañoo toog nii. samay bu ñun bu ñuy toog nii bu ma génnee sama addiya da ngay xam ne. voilà da nga koy gis nga nee na. waaw bi mu jëmee Daaru Marnaan. dañ koo woo. waaw ne ko yaay dem Daaru Marnaan mu ne waaw mu ne ko loo yor. mu ne nangam laa yor ñu ne ko tuut na. taxawal nu yónneewaat la. waaye ma defee ne ku jëm Daaru Marnaan dañ laa war a wax président yaa ko fay teewal ñu ne waaw mu ne looy wax. loo yor. loo yor lañ ko wax de. ok kon ñoom moo ko wax. wallahi moo ko wax moo ne Matar Cissé ko woo. Matar Cissé men moo ne ministre de l'intérieur ma woo ne ma yaa ngi dem Daaru Marnaan ma ne waaw mu ne yaa fay teewal président ma ne waaw mu ne ko loo yor. waaw mu ne temps mu ne loolu tuut na. ok loolu tuut na bul yóbbu loolu xaaral na dolli. waaw yow ku jëm ci màggal bisub diine ñu yónni la fa néewuñ la looy wax naan la looy yor. ok mooy que yow daa am looy placé. léegi nag kooku may tudd muy Laan Njaay moom nag da nga ma ciy may tuuti rek. bala maa ñëw ci. doomi Madiambal Diagne yooyu taxawoon buntu tribunal naan dañuy plainte Sonko. doom ma ñan ñan doom Madiambal. ñooñu ay doomi Madiambal lañ. man nag li ma naqari mooy nga dëkk Touba am baay bu baax bàyyi ko fa dem wut baay bi gën a bañ sëñ Touba def ko sa baay mu lay yónni. boy boo taxawee ne damay kaasal sëñ Touba. salaamaaleykum maa leen nuyu di ziar j'espère que vous allez bien dalee na jàmm ci chaîne bi di Diego Espoir chaîne bi ci actualité lay wax ci divertissement ak bépp sujet boo xamante ne day leen intéressé sama gars yi je pense que ne déglu ngeen ne Mimi Touré ak ki nga xamante ne mooy Babacar Fall donc justement et en réalité boo xoolee émission bi lenn rek lañ ko defan organiser ko pour lan mooy pour dénigrer Ousmane Sonko en réalité et da ngay déglu question yi da ngay déglu wax yi da ngay déglu nga xam en réalité li mooy résumé émission bi léegi émission boobu est-ce que jar na seetaan en réalité parce que duñ fa wax luy jëriñ askan wi Ousmane Sonko guddi Ousmane Sonko fajar te alors que réew mi dafa ab ay priorité man dama ko yàgg wax nee naa ne actuellement ni réew mi fi mu toll ak situation économique bi réew mi toll waroon nañoo dépasser en fait ci ay querelle politique maa moom lii maa def lii li ñu waroon a wax actuellement mooy naka la ñuy def ba former ndaw ñi former wu mën leen a dugal ci formation professionnelle yi ñu mën a am dara loo xamante ne bu ñu jénnee dinañ mën a entreprendre ci dara ndaw ñu mën a xam ñu bañ a yem rek ci jàng théorie bi mais dem ci pratique bi
war nañoo dem naan ci càmm gi ci napp gi ci mbay mi naka lañ mën a def secteur yooyu yëpp ñu développé ko secteur primaire bi secteur secondaire bi industrie bi yooyu war nañu xool naka lañ koy développé actuellement di ci wax di def ay débat mais Sénégal du matin du lundi jusqu'à mardi wala du lundi jusqu'à vendredi lan la ñuy wax politique et c'est très dommage peuple Sénégal ful Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk fii naan day politique moom daf ne woon day nekk au-dessus de la mêlée day bàyyi politique parce que loolu xool dafa quitté woon poste secrétaire général am ndax nee na buggul politique buggul far fii wala farfari loolu moo taxoon pourquoi tey ji mu bëgg revenir ci décision am naan day créer parti politique te ku ne xam na parti politique bu ko créer force dina ci am ndombal tànk damooy doon président bi te président bu ko nekk mooy def yëpp réew mi soxlawul yi et que tey jii say noonu démb bu ñu nangoo dañoo mun pexe nga jël say noonu démb teg la sa wet bàyyi ñi nga xamante ne démb ñoo la doon faral ñoo la def ba nga mel nii c'est très dommage man j'ai trop mal même dama am lu ma metti parce que dama xam li ma ci daj ñoo Bassirou Diomaye Diakhar Faye saa yi Sénégalais yi dañ doon jugee dëkk ak dëkk pour dem seen dëkk pour mën a voter ci sacrifice ci koor gu metti gars yi di jànq ci tàngoor bi di jugee ñi jugee Dakar dem Louga ñi jugee Dakar dem Ziguinchor ñi jugee pour dem rek mën a voter pour fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax li ñu jàppoon mooy que dañ doon sacrifier suñu bopp ndax réew mi lu baax ci réew mi mais malheureusement en réalité li ñu gis du loolu yàlla baax na